al mi'yan moy borom beut yu am toté borom beut yo xamné lu mu xol am na ci ay dëgër la am ci ño xam buñ xolé dara yëm ko loolu yaako am ño xamné buñ ko né jakk sétantal ko rek dana am lu naqara na ci am am nañ ci ay fuñu dëgër dëgër fuñu dëgg ci jàmono yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fatina waji lu mu tudde ci dafa doon sango ci benn espèce tapat bu ko wër bu gàtt mu nekkoon ko yàlla bindee bind bu rafet yaramam rafet na muy sotti nit ki ndox am ko rob ay musuma gis lu dul tey ko rafete ni yaram ak rafet yaram waaji li am nañu ko dégg waaji bi jant daatan soo cër yi banque muy bëgg a dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana ku ngeen ci xalaat ndax bu ñu ko xoolee xam na bët la lu ku ngeen ci xalaat ñu ne ko diw ndax ba mu romboon na ko muy sangu mu wax nangam ñu woo ko mu raxas fii raxas fii raxas fii dalax ni ko ñu tuur ko waaji mu daal di jóg kan mu sedd mi ne xaaj daal di jóg dara jotut ko mooy wayis denul miyaanu sharia ci boppam saxal na miyaan aynu mooy bët boo xam ne dafa ànd ak tooke moo tax ulamaa yi fuqahaa yi neeñu dañ koy tëj ci këram wayis denul miyaan xa sustahara bi dur si mënsi bi na fekk na ci këram lañ koy tëj na fekk na nag dafa siiw ci ne loye na lor yu bari ci nit ñi ci bëtam am na ci bët am na ci lamiñ am na ñoo xam ne maanaam wala ñu wax cet wala ci ñoom xam nañ ko dégg nga ayu bët ayu lamiñ ulamaa yu bari dañ ciy musloo muslu ba tay boo seetee ay xadis yu bari wax na tookey bët tookey lamiñ kon loolu lu sax a sax la loo xam ne am na benn conférence bu ma defoon tey wax mbiri li wala fi wax bëti gudd ki ñuy toll ak yooyu misaaloon naa si affaire wampire yooyu comme jógee ba ñu di ko tuddee ay nit di ko def ay film ak yooyu ak affaire maanaam jàngoñ yooyu ak wan yi nga xam ne day naan gerte gi te du fuq doom bi di ko xara ak itam ni nga xamee ne fel yu noonu lay naane sa dere te du la jam du la bët ni nga xamee ne moom jargoñ yooyu mën nga teg fii dara ñu naan ko te nekk ca kii ba te nekk ca toiture ba waaw ba noonu te doo gis fu muy jaar ñu bare bari ci ay rab yoo xam ne su mborom bind na leen noonu muy kéemaan